ان الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسوله المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اصطفى مبكي جلدي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نيجي نيو بالإسلام بي كيف كنتي دارجي الصراط المستقيم في مبولم جروب مي أكيف كنتي أولكم قدو مملني xaw nañu gëcc dara ji ngir tollu wayu jamono ak yitté jamono waye insha allah gadan suba bu ko yalla dogalé dañ ñew tontu lepp lu fi rot ci ay laaj yu ñu mëna tontu tay dañu bëgg indi ay léral ci tollu wayu jamono comme niñ ko da défé melni fan yépp yeen ngi dégg ay ciow lu melni fitna di bëgg tak wala sax fitna ay wax mom tak na ba nopi kana di ñaan suñu borom mu fay ko waye di fatli di labiré bëpp jullit bo xamné gis nga fitna wala nga dégg fitna di bëgg tak rawatina nga laal ca doon ca dara nga def sa kam katam ci lepp luy fay fitna joju alquran wat ndiko lona julit ni fitna waxna ne bu takke du yem mukk ca ñako taal waxna ne fitna lu bon la mo gëna tar mo yees ray lolu nak yaakar na ne kenn du ko jangal kenn mbolen rew yi fitna xex ak turante dara tak ci aduna sen soxla salen gëna yittel moy na fitna ya fay té bari na rew yo xamné dafa aw ay takké ak légui ni bëgg yagg lu ne ñinga koy def ngir jammu delu ci mu jafé kon sénégal arabé dañuy wax né al kayyisu man wu'iwa bi ghayri bu ñu xolé li xew ci rew yi leen déggé lool masalan mali wala benen rew ci rew aduna xëccu ci walu diine ak wuté ci ay masala taal fa fitna ba ay bakkan difa touru kenn amutul jamm kenn amutul sécurité lolu sénégal war nañ ci jàngé ba wat ndiko lepp luy sabab fitna ñu fat li né Touba Serigne Touba radiyallahu anhu bimu commencé woté dëkk bi ñëk sañ ci kaw suuf da ko tuddé Daru Salam muy keuruk jamm lam bind ci ay ñaan bokku na ci waja'al salamatan tadumu ya salam li walil ayali fi daris salam yalla defal jamm ñi jang balaxa gis nga waxe ni waja'al salamatan bam ne ijaal defal rek limi ñaan da ko yitte lol ba tuddi gi day tel salamatan bala muy wo kamuy ñaan ak di tuddu fataa jog ñaan ga limi ñaan mu reuy mo yittel muy salaama jamm yalla sotil jamm defal jamm jo xamne ta doomu day sax ba faw yow mi nga xamne yow yaay salaam yow mi nga xamne ya bëgg jamm ya wote gene ci jamm ya diglé jamm ñi nañ jamm ij'al salaamatan tadumu ya salaam defal jamm do li ya mu ñeel ma ñeel sama wote bi waye walil ayali ñeel njabot gi serigne bi bo waxe njabot gi mbo len julit ñepp ngi ci biir defalal ñepp jamm fi daris salam ci keuruk jamm gi ki mo sore fitna xolal sa mawahibun nafi' ba muy wax aslahta hali bil irtihal ma ngay ñaan yalla bi fi ayali yalla njabot gi sama njabot gi ta moy l'islam gi mbokk julit yepp defal len hidaye ne ñepp gindé ko jaar ci yoonu juk dila bu kay te bu ben ronxan touru bu kenn joy ki mo bëgg jamm ki mo wote jëme ci jamm sëriñ bi bamuy wote ba tuma bi diko songu di dal ci kawam fi mu tollon ci mbolo mu ko top and ak mom mu gënal len seen lepp deug deug ñu yëkëti won gannaay di jihad di jamarlo tuma bi fuñu tollon rek serigne bi tollon na bu ko neexon mu jaar ke yoon wowa
talibem yi mu tagat len ci xex jox len ay ngannaay ñu jakarlo tuba bi dereb yu bari di tour waye lool yep defuko dako sori fas yene xex bi lu metti metti lu mu dis dis tuba bi ak doole giñ mëna am nako xex mom kenn tan ñep tok ci jamm ni de ci la sampé ab wotem ci lako taxawale radiyallahu anhu mu melni nak lu kenn wumpuli wul wala borom xel yeb ni am xel di xalaat ñepp xam nañ ne Touba ci Senegal ci Afrique bu la neexé ci aduna yeb dafa melni xolul l'islam la jam ko rek moy jam xolul l'islam motax non l'islam yi seeni pexé reyna barina waye yagna te dañugul ba legi jamono jëna ñi def ay yitté ngir indi fitna taal aw hay ci dëkk bi ba daané ko comme ni ngi daanélé dëkk l'islam yu woon yu bari ci aduna xam ngeen né xew xew yi aduna dundu digënté ñaari at yi pass fitna ji feñ di corona ak lim indi ci ay yaqku yaqku waye lim galankor ci diiné lim tecc ci ay jakk limu xagn ay julit ci ñu dem makka joxe sen faratay hat wala ñu umra wala ñu ziyare yaronte bi sallallahu alayhi wasallam and ak limi metti Touba amna ci taxaway bo xamne yaakar na ne aduna yep seed nañ ko tariikh dana ko yaal dootu ko fatte ba ila yawmid din ba fitna ji commencé ñuy tej jakk yi ci bu Touba defoon ni ñep def ne rap seeni jakk tecc kenn du noddu kenn du julli kon de yalla xam na ne danañ dem ba laaj ndax Senegal mom rew julit la wala lan la waye alhamdullilah rabbil alamin motax noni l'islam yi Touba tata ju mel ni ci bir l'islam taxna noni l'islam yi te nak bu lu def bi serigne bi joge rek wotam bi dafa jugale ak ay non yu jamar lako mom Touba bi taxaw cheb do yek yenn bour yi taxaw yenn julli tax ño xamne rëré nañ ko wala añaané nañ ko taxaw and ak ay nonam ñepp né wote bi du fi takké garab gi muy jëmbat du fi maggé lu né def nañ ko waye téewul li muy lamp bi mu doon taal comme lamp bu yalla la ci ndigulul yalla la wote bi yalla la yalla mo téel bopam diinem ji yalla léral lampam bi ba ligéyam tay yexi fi mu yexi radiyallahu anhu serigne bi lim dundu ba wuy ji borom ginaawam lolou mo continuer ba jantou tay jamono ju nek mbolem yak kat yi nga xamne l'islam neexul len fañuy jëmele seen yak jamono ju ne buñu fatte Touba ben yoon xeyti franc-maçon yek noni l'islam yi yenn kurel yi nek ci bir l'islam tay yak te buñu yegge ci ak buñu yegul xéti tiaxan kat ak fokat yi nga xamné dañuy bëgg woné Touba woné mouride ci anam go xamné ay tiaxan ak fola ñi nga xamné ay yak kat ñoo leen gembu ñuy tuddo serigne bi di woté woté serigne bi ba nek ba noppi nek ci yeneen ñu bokkul ak yi serigne bi jàngalé lolu yaakar na ñepp xam nañ ko te lepp liko taxaj juk rek moy nañu yak sampu taal bi nga xamné serigne bi taal nako muy taalu l'islam ñu ne lañ ko fay alal ñu ne lañ ko ci dépasser mbolem yëngu bu ngeen dégg ci dëkk bi rek muy lu ñaaw dëkk bi diko bañ mu wuté njàngalem sëriñ bi mo xam kuy tuddoo ne ci sëriñ bi la bokku wala ko xam day tuddoo la reen boo xoolee ña nga ànd ak doole ju rëy ci wàllu finance ña nga am alal ju bari te alal ja mën naa am jugewul ci biir réew amna doole yu reuy yu laqku sen ginaaw di len jox alal ngir nañ mabbu tabaxu serigne bi nañ fay lampam bi nañ fi yamale wotam bi nañ yaq yonam wi waye wallahi alazim la borom bi subhanahu wa ta'ala wa'ud yunus sallallahu alayhi wasallam nya ngay dépasser sen alal ngir nañu galankor nit ñi wëss yoonu yalla fa fa yunfiqunaha thumma takunu alayhim hasratan thumma yu'labu nañ dépasser ay milliards ak billions lepp ak perte lay don ci ñom lepp ak daam ci suuf la jëm ñoom ñepp dañ leen di nap Serigne Touba radiyallahu anhu liggey bu reey bi mu liggey ci l'islam
wotem bi jangalem mi besal gi nu besal ak limu leral ci diine yalla ji lim yar ci ay mbolo bañ bokku ci tanne fi ñunu yar yenen mbolo muy liggey bo xamne fi mu tollu ku taxaw ngir bëgg ko mabbu ya xam non bu nekk ci biir nga diko mbugu wo bëgg ko wone feñal ko ci anam gu ñaaw diko mbugu wo bëgg ko wacce ci yoon yu gëpp biko serigne bi tagon wala ngay non bu nekk ci biti nekk sa yene gu bon sa taxay bop wala banen say saye laqku ca sa ginaaw dila dolel dila jox alal ngir nga jele fi li indi ci lanen xam len ni ndir yi ngeme bala gem ba dañuy dugg rek ca yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillahi fasayunfiqunaha thumma takunu alayhim hasratan thumma yughlabun ñi ngi dépassé ay milliards yu bari ngir galankor liggéey bi nga xamné lepp l'islam la borom bi néna dañu dépassé alal yoy way lepp day doon ak perte ci sen kaw dañuy daanu jëm ci suuf lolu moy li am sëriñ bi liggéey bi ba tay day gëna taxaw di gëna yaatu di gëna mag di gëna leer non yi ci jamono bu nek ñay rot ñay daanu and ak tabi'a shaytané moy fum daanu joga foko daane lay jog na fete yenen pexay ak yenen wor yenen yoon waye du nago ben yoon ndax lolu fi bay lolu liggé motax yalla ci mbaxam non yi nga xamné ba sëriñ bi joggé lañ jog mësu ñoo nopplu ci ben jamono ji nga xamné nak bari nañ seen taxay bari na seen doole bari na yalla ci mbaxam xareñam mu may ñu li gëna jafé ci jamono moy kilifa gu mat kilifa serigne muntaha hafizahu allah wa atala baqa'ah ku am xel tay setlu xam nga ne taxawayam bi mu taxaw ci l'islam ci rew mi ar gi mu ar l'islam ci rew mi taxaw gim taxaw ngir benale babu julit ni mbollem nawlem yi nek ci rew mi di ay khulafa'u ñepp talal ak mom loxoy jammo loxoy benno mbolam ñi bëgg lu baax xam waccu way diko yalla tek ñu nangul ko kilif teebam doxay lu mu jup ak wom ak gu jup lepp teggu ci hikma gi nga xamne ci la nek tofel gi yalla def ci xol yi mbolam nit ñu baax ñepp bëgg ko yenu gimi yenu yitte xet wi melni bay go xamne yenu na yitte keur geeg wa keur geep du noppulu guddii du noppulu beccé jamono gi na mi ngi dox mi ngi wax mi ngi duggal loxom ci luy dimbalé jaamu yalla yi luy dimbalé talibé yi luy dakk shaytané luy kawel batub yalla nan ko awon i'laahu kalimatullahi hiyal ulya dama né li mo té nelaw yaq kadi mo len xañ jam motax jogin wu ne ñi ngi koy jog diko songé yoon wi diko songé dekk bi waye ñoom ñepp fañ jëm rek moy suma takunu alayhim hasrat suma yuqlabu sëriñ muntaha ay injaatam ñepp tek ci seen bët marsa wax yu reey yi mu songu ñepp di ñaan suñu borom may ko mu yeggale lepp ak yam di ni mu toll nga xamne bo doon wër ci aduna tay di xol kilifa gu yalla denk lu ni toll muy engagé ci projet yu toll ni yi serigne bi songu wirul ci ben bour kenn falu ko len deug deug da nga xamne ah ndimbalul yalla waye yalla ngi degeural lam digé won yalla moy ki nga xamne mbollem way bax moy mengol bopam seen ndir serigne muntaha nak senegal ñu bari liñ xam ci mom ndaysan moy mbax gi yiw gi jamm ju bari gi retane gi talibi gi woyof gi waye ak rabbaniyam digeentuma borom subhanahu wa ta'ala
nim jeexé ci jaamu yalla nga xamné fi mu tollu ci at ñu bari ci ñun ba fi suñu wayjur tollu teele nañ lañ daan def ci ay jaamu yalla man na am wañéguna sëriñ bi yalla na yalla doliko degeural doliko yagal yow mi ko xamone ba muy nek ak ay wayjurum nek ak ay magam nga xamné waxtu julli wala fekk kërëm moy genn jittel la bopam ci jattam ja nam ko doon defé jamono di dox ba mu tok togaay ay magam yilif lañu yilifoon dara soppeewul waxtu julli wala fekk kërëm moy gennal bopam jittel la jamono di dox batay mu tok togaay Serigne Touba bi nam doon doxé batay dara soppeewul fula waxtu julli fekke ci keur bu ma nga doon ci keurami mo lay jité bopum ci jakam ja té nga gis né ay nawafilam dara wañé ko ci ay rawatibam ñëk farata ye gënaaw farata yi wayé ay ahzabam ay awradam ay dok yim safo diko jang ci alquranul karim di sabbal yalla di tuddu yalla di kan yalla di julli ci yaronte bi sallallahu alaihi wasallam ci ay qasaid ay awradam ba ci ay koram tatawuan dara wagne ko wuti ku melni nga yaakar ne yalla dana ko setan wala dana ko baye ak kenn inna waliyallahu alladhi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla salihin motax mbir yi boy setlu leg leg ga deg ay yengu yengu ak ay xew xew yoy xaw yu manona ñak am ñu warona taxaw ci sabra ko am ñu warona ñu paré placer lool ngir taxaw sëriñ bi ci yu bare bare yo xam sax jëru mu yegg ci mom te lepp dañ ko ligënti mu mel nam wara mel waye mu melni lu mbir yeb baye nañ ko ko da ngay dem ba yit ne xana yalla mo fiir lool ci sëriñ bi ba ëlëk tarikh du ne kenn moko fété won nangam wala moko nangam lool modax yeen bi yepp di wacc ci kawam yalla na sun borom doli ko sammu sun borom doli ko deugal kon non yi yakkat yi way bude ñi nga xamne dañoy yor sen lammeñ yu bon sen kalima yu bon laqku ci sen ginaaw écran di bind lu bon jëme ci sëriñ bi nga xamne tollu way jamono tay damay wax ne xolal ba l'islam nak l'islam yep la ko bawuma kenn mbolen borom xam xam l'islam ni mbolen nit ñu bax ni kan la ci abdaram ñoo ba amul say say bu bon buy wax lu bono bon ci khalimam wala ci lamagnam jeme ci mom du kenn kon ñi nek ci rew mi yaakar na seen lamni wu ñaaw ci lañu yaqé liguey Serigne Touba bi nañu faxe ba indi fu lu bes nañu faxe ba wax fi wax ju bon du def jo xamne sen baye sen mam wuul ko won nañu faxe ba indi ci ay pexe wala wor yaq gu bes go xamne sen salaf talih defuñ ko fi won te ana ñu raan def lola ñepp daanu nañ ana lañ doon xex ni ngi gëna mag ni ngi gëna yaa yoonu murid lepp luñ daan wote tay la gëna xumbu lepp luñ daan def ci dépasse tay lañ ko gëna man motax bo déggé wala nga gis am non bu naan ñi dañoo méré nangam ngir xeyna dañoo wañi seen yëf da ngay xamné ñi dañuy nelaw wala seen reer jéggi na daa té ñi di wax safaan nak ci seen xëlima wala seen lamine laqutu ci seen gënaaw écran di nek ci yoy ñu nek waxon na leen ma ngi leen di fatali li ngeen di def am na ñeneen ñu mel ni yeen ñukoy def jëme ca sahaba yoonte bi tané fi yalla yoy ridwanullahi alayhim amul ci sahaba yi kenn ku muccu tambale ja sayyidna abubakar as-siddiq neel sayyidna umar ibn al-khattab sayyidna usman sayyidna ali ba sahaba yi jeex ana ñaata ñoy wax ne ay julit lañ tay yor seen xalima yu bon seen lamagne yu bon fu saaga gëna ñaawé ñu jëme ci sahaba yi waaw ndax lolu day wañ sahaba yi seen maqam bi len yalla yëkëti
ndax day wañi ngeureum li len suñu borom ngeureum dedet wallahi bu ko yokul du da wañi dara te mbir yi yemul fi amna ño xamne ci internet bi ci shabakaat yépp fo fi dem dañ fa gis ay nit ñu bon ñu mel ni yeen ñi di def li ño xamne seen xalima yu ñaaw seen lam ñu ñaaw ñu ko jëme ci ngeen di minde sangu binde bi sallallahu alayhi wa sallam saga wone wax du ñaaw du ne ñu ko jëme ci yoonte bi te ñun tax day am na ci ño xamne ñu am ay diine lañ te ño nek ci yeneen diine di xex l'islam di wax lu bon lu ne ci yoonte bi sallallahu alayhi wa sallam nam gëna ñaawé waaw ndax lu da koy wañi dara wallahi du ko wañi dara wañiwul dara ci jiital gi ko yàlla jiital gënal gim ko gënal tànn gim ko tànn ci ay jaam sallallahu alayhi wa sallam am na ñu weesu lool mulaxiduuna yi nga xam ne ñoom waxuma la sahaaba yi waxuma la yonent bi waaye borom bi subhanahu wa taala demal ci shabakaat ijtimaaiya yi yépp nag foo fi dem da nga fa fekk ay saay-saay yu mel ni yow seeni caricature seen wax yu ñaaw yu bon jël ay alquran dóor ci dee di doyadal waxi borom bi di ko weddi di wax ci yàlla yu ñaaw nam leen neexe waaw kon yow li ngay def ni jëmee ci Serigne Touba wala ci beneen Serigne ci nit ñu baax walu yàlla yi xam ne am nañu mel ne yow ñuy def lu ni mel wala sax lu ko yées jëmee ci sahaaba yonent bi am ñeneen ñu mel ni yow ñuy def lu ni mel jëmee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñeneen mel ni yow di def loolu jëmee ci borom bi subhanahu wa taala loolu loo ciy jàngee mooy yow ndaw nga ci ndaw yu iblis yi iblis ngay xëyal iblis ngay gontal la ca soof rek mooy ñenn ci ñoom ak réer gu metti gu lëndëm gu ne ci seeni xol ba xàmmeetu ñu asamaanu suuf xamuñ gu dég bëccëg moo leen dugal ci yooyu waaye la ca gën a soofate nag mooy am na ñu ñuy tuddee ay borooñu xam-xam ñu wax ne dañuy woote jëmee ci yàlla bëgg a daane bëgg a yàq bëgg a xajabal liggéey bu rafet bi nga xam ne mag ñu baax ni liggéey nañ ko làqu ci gannaaw saay-saay yii di leen wax loo ñu di leen soññi ci jëf ju ñaaw ju xaraam ju bon di ñuy jëf ñoom ñëpp ay ndawi saytaane lañ iblis la ñuy xëyal iblis la ñuy gontal moo tax dëgg-dëgg jullit bi ak càgganteem nag ndeen jullit nga wërta yegg mu bokk ci xisbu shaytaan mais day jàmmaarloog xisbullah dana xeex dana daane xisbullah xalaat nga sa bopp àdduna ak àlaaxira sànk nga sa dund ci neen continue ci loolu bañ koo tuub wal iyaadu billah ba xam fan la jëm ak yow fan la mujj ak yow coow li ngeen di dégg fan yi yépp nag ak lim mën a jur ci fitna salab bi yaakaar naa ne weesuwul Sénégal am na ñoo xam ne jàmm ji fi am jàmm ji réew mi di dund moo leen sàppi moom lañ bëggatul ak nit ku juum jamono di dox ba mu xam ne moom daa juum waaye rëy naa dellu gannaaw ci njuumteem loolu nit bu waxee wax ju mën a taal fitna wax joo xam ne lépp ay tooñ la waaye wax ju wéredi rawat na jamono weer la mu wóor na ne yow li ngay wax wérul lu la nit bëgg-bëgg lum la jege-jege nay sa doomi bopp nay sa soxna bu déggee sa wax ji dana xam ne lii nga wax wérul te wax ja mën a yàq mën a indi fitna waaye-waaye dangay nangu ne yow nit nga dagaa juum kuy wax ne màggalu Touba xew-xew la boo xam ne dañ fay dajee ngir caaxaan ngir lekk ak naan tasaaroo jeex na amul daanaka dara amul benn hëdëf bu leen tax a jóg amul ordre de jour waaye bokk yi xool leen màggal gii mujj jàll barki démb li fi am ci ay waxtaanu diine ci barab bu nekk ci dëkk bi waxuma sax dëkk bi waaye ci dëkk yu bari ci biir réew mi waxuma biir réew mi waaye dëkk yu bari ci bitimi réew li fi am liñ fi programme yi organisé ko ci ay émission ci ay télé ay rajo buntu yiñ laal ci l'islam di ko jàngat di ko leeral
nit ñi di ci xamé di ci jariñ liñ fi jàng ci alquranul karim ay julli yu tok xey di jàng alquran ba tisbar jot wacce ci ay kamil lim yu takku ni di tuddu yalla di jaamu sen borom sen xol di toy di delu wat yalla ni di fi joge di gëna soobu wat di gëna taw ak safan di gëna am xol bu dal ci borom bi di gëna japp ci dina yalla bi nga bëgg wax ni li li ay manam xew xew ay tiaxan la ak am pola ba nopi nak aduna yépp xamné li nga wax duni waye am nga reuy weddi sa bop xamné yow nit nga nit day joom ay gone yu jëmul fenn ay gone yu xamul jamu ak tollu wayam ak waccu wayam and ak yow ci luy taal fitna diko wax diko bind diko tasare mu melni jamm rew mi mom sappi na len yalla natto rew mi nguur go xamne do xam dañ dul xam sen masuliya wala bañ koy xam te ragal bañ ko jël wala ñoomi jamm da leena sat ndax état yi amna ci yo xamne mbiri day am fu mu tollu ci walu politique dañuy bëgg taal fitna ci sen rew ngir rek la yeñi rek la ñoom ci taw yi boy jangat di top di deglu da nga gis ci leral yi ñuy wax ne ay nit yu yëkëti kaddu yu ñaaw kaddu yu toñ jëme ci yoon yi jëme ci kilifa yoon yi ñu yobul leen ci yoon ne tek seenyaar lu xon nangu la atté jëme ci lool nangu la wax jëm ci lool bal atté kat bi wax ne ndigal ko jugé ca kaw ne ko loolu mom nako tek ci fuuf wala ñaan loolu birum diin la ñu su won nekkuti ah mbokk li lan lay niru lu ci gëna doy war nak moy ni xam bu ak gital fitna ñu ci bari di ay goné ñen ñi di ay mak ño xamné ay subhaawu lañ kër sax mënu ko yox wax ma jami rew di len soxlaal seeni kilifa seeni serigne yeñ top am nak ñaar ño xamné sax lolu dara neexut len fi waye seen lay wi len gëna jégé moy xale yi wax nangam ak yi def nangam yu jor ñoom mënuñ ci dara te ñoom buñ déggee xale yu bokk ci yoonu murid masalan wala baneen yoon wax ab safaan ñu jël wax jooju yëpp yenn ko kilifa yoon la waaye xam ngeen muy waral lii dëgg-dëgg mooy bépp ànd boo xam ne borom bi subhanahu wa taala taxu koo jóg fa muy mujj mooy fii mooy inna lillahi wa inna ilayhi raji'un lolu rek ka tax nga meuna gis tay ay mag ay borom xam xam yu jang lu ne don ay magi jëm am xel ay gone yu tuuti ay mag ñu defé di len woma di len tanal lu ñuy wax lu ñul wax di len tanal fu ñuy dem ak fu ñul dem ñu ragal gone yi ba ñi mu ñu wuté ñom yaakar na ni yene ñu fatlikou ad yu neew ci ginaaw amna ci mbokk yi ñu defoon def ju rafet def delegation bu mat jog ngir ziara kilifa yi l'islam yi ne ci réew mi waxtaan ak ñoom ñepp xam ne l'islam gi benn l'islam la jullit ñi ñoo bokk benn jubluwaay war a bokk benn bëgg-bëgg war a nekk benn loxo benn doole waaye naka ñu ñëw Touba seeni xale ak seeni subahaaw mag ñu xamul dara mag ñu defe topp leen di leen xas di leen saaga wax di ñaaw di leen wax leen ko da ngeen a war daxoo beeg magi sunna yi ñu ci bari ay naafiq lañ gëmu ñu dara yéen ngi leen di jaxasoog waa bidaa yéen ngi jaxasoog bokkaalikatu yàlla yi nga xam ne mag ñi seen yéene ju rafet jooju bañ dugoon ci dox ci benn jéegu mujj nañ ko teg ci suuf ngir ragal seen xale yi ngir ragal seen jaahil yu xamul dara yi ndax lii jaamu la waaye nag li wala di wax kuy yar sam xar ku ne bis nga ñëw mu bëgg la waaw mbaadu xale ji li ñuy wax ni yëpp yow yaa ko jàngaloon yow yaa wéeru nag moom xamal ku ne kee kaafir la mushrik la la muy def dafa xaraam mooy yàlla la bidaa la ah tey nag bu dee dem nga ba am ak ñor wala sa xam-xam yokku na wala sa xew mag ñëw na nga xam ne la nga doon jàngale yëpp ñuumte la nga bëgg a def la ren ah xale bi day tax oppañe la
day taxaw poñé la né la li nga waxon bokku len li ngay def mbokk yi mbaadu li mo len dal mbaadu li mo len dal té budé li lepp day dem ci lam waxon ak reuy ci bop mo baaxul ci doom adam ak reuy baaxul ci nit nit bu joomé day nangu njumtem delu ginaaw mo gën muy reuy reuy lu kont la njumtem di yaqlu kenn xamul fu mu yam lolu fan fan nan la koy laye ak boromam ëlëk yowal xéx bu taxawé ci kanam boromam ala ru'usil ashhad ana lan lay wax yalla motax gis nga l'islam bi ku bëgg noplu jël ko nala ko yoon yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam joxé bul ëppal bul yéetal waye budé yow da nga melni sa l'islam mom diina lu jox xamna ci asaman la baye ko ñoo ci yow nga déggé ko nam la nexé japp na ni rek baax keneen ku wuté ak man rek kafir la wala mushrik la mutabi' la baal la mudil la ba ci mujju baat yu bon yoyu ci do jog mukk ci fitna gi ni nal yaron rasul sallallahu alayhi wasallam jangale l'islam ci ben jotaay diine yalla bi na la iman la islam la ihsan la am ci julli ni iman ñu ne waaw bismillah islam ñu ne waaw bismillah ihsan ñu ne deet bokul lolu mo leen yobbe fitna mota ta ihsan gogu xolal dama fetu du subhan serigne touba hadith bi dako jangale ci anam gu leer gu gatt ci ñaari bayit ka annama tawhid fi dhal hal ru'un li dinillah bil jalal wa jismu wal islam wal ihsan libasu alladhi bihi yazdan yonti mo la jangal iman islam ihsan iman la borom xam xam yi firi tuddé ko tawhid wétal yalla kennal yalla bañ ko bokalé ak dara xam xam bi lay jangal lool yar la ci lool ba nga set wécc ci bokalé moy tawhid moy aqida té yonentou bi iman la waxon sallallahu alaihi wasallam xam xam bi lay jangal ibadat yi muamalat yi muy islam ñu ci rilé lu ko fiq tambalé ca labak ay xajam ak ay xétam lu ci nek nañ koy défé ak yakoy yak ak yakoy wëral ñew ci julli ay fartam ak ay nafilam ñew ci koor ñew ci azaka ñew ci hajj ubbi buntu muamalat yi ñew ci nikah ak buyo ak miras ak qadaa lepp lu aju ci yoyu muy lo xamne julit bu ko jang xam ko xam l'islam ku ca xam xam neew sa xam xam ci l'islam neew fiq momu ak ñaari buntam yi ibadat yi ak muamalat yoonu ne ihsan ihsan mi moy tasawuf moy xam xam bi lay jangal moy yar bi lay yar ba setal wetti sa xol ci kañam soor reuy ngestal ngeggetal mo len jikko yu ñaaw yoyu safaan yoyu di boof ci xolu julit bi diko lendeemal diko tilimal diko teyade xam xam bi lay jangal xamal la yar la ba nga mukki set wecc ci yoyu nga ne bobu mom bokul tafu dal haram dañ ko sax di dal delu sa ñaari bayide diine ji jëm na ju taxaw mi ngi ni ruuxu gi ta moy li ci ëpp solo liko mayuk dundu moy iman gën yalla motax julit bi wara yitté wo pass pass bu wër kennal yalla bañ ko bokal ak dara jëm ji nak tambalé ca ca tawari bop ba ba ci ndëggu yi tanké moy islam mënu fe ñak bu amul dara amul waye jëm ji am roxu am jëm ni ngi ko waxé ni ba nopi taxaw nona dara dara sutralu ko ndax koku dañ ko fi nit koku am dafa ñu té wala la lamu sol mu sutural ko taral ko lolu moy ihsan lu mënta ñak la ci diine ji wa ko xam nak yow yaatar nga ne diine yalla ji mom ay taxala diine yalla ji moy na faxe de dundu donte damay bind ay safaan damay wax ay safaan ngir gëreem lo aw nit wu nek fele ñu jox ma alal may xalangu ci ay milliards di mom ay etat yu kawé di mom waruka yu bakane ku yaakar ne bi moy diine wala ku yaakar ne diine moy ku yalla baaxay ak cër ku yalla jox daraja def la kilifa ku yalla djubal saw doxin ngay womat mbolo nga añane ko lola taxaw ci xex ko daanal ko taxaw rek ci na mabuli mu daanu ma sampu lanen mbokk yi bu ñeek dañ daan wax
diir ji ñu xaj bop ay tariika nangam tariika nangam bi dala ba nopp ni ñew taxawal tan tariika ñu mo tax Senegal dafa am ay tariika yu yagg ak ay tariika yu bes kureel yi ngay deg ñi be sen bop ay tur yo xamni yu bes lu yep ay tariika yu bes la rek té lañ bëgg buñ ko amé dañuy doon ay tariika yu mag tol ni tariika yu mag yi di nek motax am nañ téne xew xew don nak ci buntu bobu doxal mu bon nañ ci dox xew xew bi tariika yi wote yépp dañ nan ay bidala am nak ñoom téne xew xew jox ko yeneen tour té ben la li taxaw jog ni mo leen taxaw jog yow bu dé da ngay wote am mu'tamar wala abdawra wala mané no muhadara no ko mëna tuddé ngir jàngalé ngir am lo tagga nit ni démé leen je xew xew yi kabaale ko lol do nga leen taxaw jog nañu baye chaqam yi tagal yalla taw dina mabule indi li da nga dan deg mbokk yu bari ñu nan serigne top serigne nangam nañ top yalla yoonte bi tay kan mo amul serigne ci tariix yu ñepp yi am yu mujj yi nañ ko tuddé imam ak nañ ko tuddé tur wu len neex waye ak serigne ak talibé mo xew fep te lu mën ta ñak la ci l'islam l'islam nangul mësta nangul te du mësta nangul julit bu bér faw nga bok ci mbolam julit ni am kilifa ab julit day am kilifa lolou mën ta ñak ñepp xam nañ nañu bayyi tapale ak naxante yi tay waxante deug ngir yalla and bi may doon ngir yalla ku yek ci sa bop njumte way way jub bantil sa njumte donte gem lo won nga ko ñeneen yaron nga ci ñeneen ey wetul jub bantil nangul sa njumte luy indi jamu saal jamu yaatal jamu lolu mo wara yitel julit ñep aw ayako satan rawat na yow yaangi gis rew yu bari yu la jégué lool ak yu la sori lool ñi ngay tak di dund fitna ak musiba yo xamne yi rek ko waral nga bëgg reey reey lu kontiné ci sa njumte wala setané mur sam xel ngay dox ci doxine muy jëmbat di tassara fitna joju ba kañ rew mi ku fi wote jëme ci fitna ku fi bëgg taal taalu fitna la dal ñako def ci yeneen rew do nga lay dal jëlal misal malik yi gën la jégué aw yakkat yi bañ fa duggé ñew di wéddi sen serigne di len xass di len taxi di len tabbi ak jëne len jëne ji ba am doole jël ngannaay di xex di ray di toj ay xabro lak di def lu ne ana tam lañ muju yalla mo tagat yenen say say yu len gëna bon bu upp len doole ñu ñew dal sen kaw ay ton kat lañ ñew di toñ ay julit ay jambur yalla yalla jëli yenen ton kat yu gëna mag ñu ñew rek ko digg ton kat yi anu motax fitna je bu doon pv 98% ñom ñoko yenn ci lepp ci ñom la kepp wat ku koy def ci rew mi wala fanen ni fof do nga jëm ak sa fitna assalamu alaykum wa rahmatullah.